bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallam mbokk yi ñëwaat ak yéen suñu téere bi di ilhamu salaam fi sabilhan diinil islam mawlana Cheikh Ahmadou Khadim radiyallahu taala anhu sëriñ bi ne wa minhum am na si ñoom man koo xammee yaxsibu day njortu tazira jeexit lahum ñeexle wa yan sami fàtte alxaaliqa aji bindi alxaadir aji attan ji mu ne am na si ñoo xam ay julli lañ sax waaye dañuy jàpp ne li nga xam ne mooy jeexit maanaam daa bàyyeekoo ci majjuusi wala bàyyeekoo ci nasaraan ñi fàtte borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo fent nit ñi waaye moom rek attan jeexit mooy lu mel ni mbir mi ca dëgg-dëgg li nekk ci suufam masalan Seydina Ibrahima alayhi salaam dugal nañ ko ci sawara talakkul loolu sawara lakkewul waaye borom bi moo jël lakke roof ko ci sawara waaw kasaaligi da nga gis nit koo xam ne dañ koy def lu xam ne mën na si ñàkk bakkanam waaye kuñ ko mos a defar mu ñàkk ci bakkanam lu mel ne Seydina Ibrahima googu rek ñi def ko te dara du ko jot waaw wala ñi def ko loo xam ne lu xaw a doy day doon rek mu ñàkk si bakkanam loolu mi waral mbir yi ci dëgg-dëgg yàlla mooy dogal waaw mu ne minhum am na si ñoom man koo xam ne in raa bu gisee nasaraan yéen am nasaraan yaxsibhu mu njortu ko min malaa'iki rahmaani mu bokk ci malaaka yi borom bi am na si ñoo xam mu gisee nasaraan dañ leen di naw di leen fonk di leen teg fu kawe waaw di leen dem ba leen yaakaar sax malaaka ngir wàllu maddiyaat maanaam wàllu matière niñ jekko àddina gi mel noonu yooyu yëpp ay waru la rek mu ne wa minhum am na si ñoom man koo xamee zanna njort na kawnal amri nekk mbiri kan nafxe lu mel ni njëriñ wa durri ak lor lahum ñee leen fi dëri si jamono na lu ñoo xam ne dañoo yaakaar ne mbiri daa nekk ci loxoy majuusi wala loxoy nasaraani mel ni mën nañ lay jëriñ wala mën nañ lay lor bu ñu la bëggoon lor waaw ñoom bu ñu la bëggoon a jëriñ te borom àndu ci bu ñu lay jëriñ bu ñu la bëggoon lor te borom bi àndu ci mënu leen tax sëñ tubaab yi génne nañ ko eet lu ñu bëggoon mooy lor ko waaye borom bi da ci àndul moo tax loolu rek bind la boo xam ne nit ki war na ci jàngate kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bàyyee ko Màkka di gàddaay jëm Madinatu Munawwara waa Màkka luñ bëggoon mooy nañ ko bëggoon a faat waaye borom bi da cee àndul sëriñ bi ne xultu wax naa munabbihan mbir mu may aji yee lahum ñee leen yaa qawmi yéen sama nit in tabi'u yeewu leen min sakaratin nawmi ci man deg nelaw sëriñ bi ne maa ngi wax kat di leen yee yéen sama nit ñi ngeen xam bu baax a baax a baax waaw ngeen yeewu ci nelaw yu ngeen nekk waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi dañuy nelaw waaye bu nu faatoo danañu yeew waaw nit ñi dañuy nelaw waaye ñoom lu ñuy gis seeni si saaxir si nii maanaam dañuy waru ci lu bari waaw nit ki tant que amul intibaa kooku na jàpp ne dese na lu bari laa tajaalu bu leen def muntafiqan aji nooy xadda warima boo xam ne néwi na mustas minan mi aji duuf fa saaka loolee jahlun réer la xooli ma xamee taw sëriñ bi ne bu leen fekk loo xam ne daa nooy doon lu néwi waaw lu mel ni ab tab nga lam ko gis ko mu nooy yëkkatu ko rek nga jàpp ne waa ji daa duuf fekk moom li mu yor teqala ko moom rek la bëgg xam nga loolu ak wóoru la waaw da mu tekki ne loolu ak réer la wala tazunnu bu leen njort annahum naka ñoom nasaraani xada faasu texe nañ tuufu nañ bi kulli xaarixin ci lépp aji xotti aada waaw aji xotti wax xaasu tañuy làq xayran yiw mu ne bu leen jàpp ne ñoom kat
borom bi da leen a defal ay karaama wala ay mu'jisaat waaye ak jay la si ñoom maanaam da am lu ñu naan xaariqul aada mooy loo xam nit ki da koy def miinuñu ko nii da ngay gis ne loolu kéemtaane lay doon loolu nag benn mu doon ab yonentu mu doon mu'jiza lu mel ni yonentu salaam alquran da ngay gis ne mu'jiza ak yeneen yu bare bare yoo xam ne def na ko wala mu doon nitu yàlla mel ne sëriñ bi julli gu mu julli si loolu karaama lañ koy tuddee ba mu doon jaam bu simple nii rek loolu moom teraanga lañ koy tuddee borom moo ko teral wala mu doon koo xam ne moom ab saytaane la biy dox lu mel ni nasaraan loolu ñi nga xam ne da nga koy yéem rek loolu ca dëgg-dëgg du kémbam istidraaj la rek waaw borom bi da leen di jay ndax borom bi moom yàkkamtuwul dara ndax xam na ne yàgg moo lay mujjee wolof danaan sàcc bu daw jur di yàqi nelaw waaw kon borom bi fa mu leen di xaar mu ngi leen doy xaar laa tatlubu bu leen sàkku min xayri sil jalaali ci kurut yàlla bi borom mag gi al izza tedd nga wa rifxata ak yëkkatu bi dalaali gi réer mu ne bu leen sàkku ak tedd nga ci luut borom bi ak yëkkatu bu ngeen ko bëggee dangeen koy sàkkoo ci yàlla ay def di sàkk tedd nga wala yëkkatu ko moom loolu ci keneen kur yàlla loolu moom ak réer la bu mag a mag fa innama al izzatu daal tedd nga lir rahmaani ñaan yàlla mi aj yërëm bindee fi jamiahu wala lir rahmaani ñaan yàlla mi xéwal bépp mi def ci àddina kon jamiahu mboolem seen wala sawi iman ak ñaxal na borom ñi gëm ne tedd nga moom yàlla rek la moo ko am ak ñi nga xam ñoo gëm yàlla waaye ki gëmut yàlla moom amul tedd nga wa man ta'azzaza ku jéem a tedd bi xayrillaahi ci rut yàlla fa mutu zulin boromu toroxte la safihun aji deseedillaahi koo xam aji folo mu ne koo xam yaa ngi jéem a teddee ci rut yàlla kooku loolu ak torox la ku toroxte ku deseed la waaye ci ay forek ay caaxaan képp la nekk laa taxsibu bu leen jort al majuusi wan nasaara ak nasaraan yi si waa saaral xirse da dañu ay personnes xër wala xayaara ak way jëlëb mu ne bu leen njort majuusi ak nasara ak ñu mel ni ñoom ci ak ndëngate ak jubadi ak weddi yàlla ci ak bokkaale ci dëkk di def lu bon mooy ñu ngeen leen jàpp ñu doon ay personnes daa ñoo xam ne dañ leen a gas ci ak xër ak mbonte ak gëlëmte li annama ndax la nga xam ne xandakum nekk na si ñoom istidraajun ak jay la min xaysu la yadruhu foo xam ne duñu xam la idraaju déet mi ak taxañ mu ne ndax lu nekk si ñoom ñu koy def loolu istidraaj waaw mooy loo xam ne borom bi da leen koy def muy niru la kéemtaane te borom bi da leen di yéexee rek waaw bëgg ñu gën a nekk si ñaawteef gi ñu nekk ba keroog mu leen di jàpp ba lim bëgg si ñoom mu def ko si ñoom mi